xoolal rek ma topp la. waaye ko kii la ñuy wax Nafi Seck nag dafa jóg non da wax si album bi international non loolu temps la loolu affaire bi non xamal non mais naay day sànneeku naay arasa yi waale bi la indi nii instant bi ah bon waaw mais Nafi gars yi instant bi dañuy waajal li nga xam ne nii bu sottee ndamu Sénégal la ndamu Afrique ndamu monde entier lan ngay wax sa waykat bi yow borom bopp waaw borom bopp moom waaw loolu moom bëgg ñëpp ñu taxaw si album bi xam nga jàpp ci jàppale ko waaw ndax waykat bi moom waykatu Sénégal la waykatu ñëpp la loolu rek waaw waykatu Sénégal la waykatu ñëpp la man dama ko bëgg ASC bi fii nii bopp ñëpp ko bëgg ñëpp a ngi nii voilà fii moom fii la yëpp di xoyom-xoyomee ataaya beeg lëwal beeg yëpp affaire album bi dañ ciy jàpp gérer ko normal wàcc ko carrément ba zéro di bopp ASC baa ngi nii ne yow looy wax mariage yi non mais lii xoolal déglu ma lii pour yow la pour ñun la pour ñëpp la pour ndam la lan nga koy ñaanal kan mu gaaw benn bu gaaw baba yaa ne moom ko dewe yaa ne moom non mais non san léegi yow en tant que Wally sa rak sa lépp loo koy ñaanal loo koy souhaité yow ndam rek lañ koy ñaanal parce que moom lu mu sumb rek yàlla da ko siy jàppale précommande bi yow j'espère que yéen jënd ngeen yéen a ngi précommandé waaw ñun bàjjen na fi moo ñuy commandé ñun de moom day commandé waa kër gi yëpp mooy borom carte visa waaw looloo am yow balaay loo wax yow loo wax an sa CD ma damay la ñoo xool ma fi xam nga ne Faramareen bi moom la ñuy topp waaw moom la ñëpp di topp mais noo déggee coow li ñu naan dafa jënd affaire beeg xam nga non kooku gënu doon loolu yàlla ko ko may nañ ko nangul rek bu dëkkee coow daal moom mbiram moo bëgg coow na neex rek borom Belgique bi nii nañ ko laaj waa Belgique fu ñu toll si mbir mi nan ngeen doxalee yéen waa carte visa yéen lañ gën a soxla sax yéen ndax précommande bi yéen si gën a gaaw lan ngay wax suñu waykat bi borom Afrique borom àddina xanaa mi nekk na si lu neex lu baax na continuer noonu kontaan nañ trop ci moom li muy def album bi nag jënd la ko def te jënd ko de loolu lañuy dégg déedéet nag déedéet da koo mérité nag da koo mérité foofu ngi wàcc nii waaw ba zéro ñëpp ñu ngi commandé waaw kan gaay dañ fair play àddina ngi nii waaw loolu rek non yokk rek inshallah disque d'or bi lay indi maa la wax lii day ñëw waaw noonu lay demee sax nag inshallah Alpha daa bëgg wax de loo bëgg wax yow ci Wally waaw Wally sa bamba yaa ne moom foo dewe yaa ne moom waaw Wally waaw bi yàlla ma dem Angleterre amin waay Wally waaw rek gudd fan amin waaw sunu borom waaw debale fii amin mbosep waaw sunu borom bàyyi ko fii amin waay rek gudd fan ko wér waaw léegi yow looy wax ci disque d'or bi war a génn nii le 6 octobre looy ñaanal Wally si loolu Wally waaw album bi Wally waaw yàlla ba gën a koy jaamu waaw gën a koy jaamu salaam jeex na kan wayal ma ko wayu Baye Fall bi sa bamba yaa ne moom waaw foo dewe yaa ne moom waaw Lamp Fall yaa ne moom foo dewe yaa ne moom Sero Fall yaa ne moom la dewe yaa ne moom waaw mais bii moom yàlla def na ni participer aussi mais participer yeneen ni daan participer si nañ ci donc moom ma koy ñaanal yàlla li muy yóotu yàlla ko suñu borom matale d'accord peut-être mu nekk aussi ñàkk jot ak album international bi nga xam mu ngi ko doon liggéey bokk na ci li ko ñàkkoon temps bi pour mu ñëw def ko ñu dugg ci album international Wally Seck aussi boobu aussi bokk na ci li nga xamante ne ñu ngi koy xaar le 6 incha allah yow sa bos génn na mais moom bosam moo ci topp incha allah le 6 gars ñu bëri polémique bi commencé na judd ci réseaux sociaux yi war na mën na indi disque d'or mënul indi disque d'or mën na ko mënu ko en tant que musicien tey ban xalaat nga ci am waaw war na mën a nekk parce que ndaanaan la liggéey na ko xaar na ko te ànd na ak ay kàggaam def na li mu war a def li ci des ñaan yàlla matale ko ñu indi ko ci réew mi muy sagu réew mi di sagu Afrique ndax la muy yóotu ji su ko amee génnu ma ci génnoo ci keneen génn ci ndax ci réew mi dong la jëm yàlla na ko yàlla sotti ci barke Ibra d'accord album bi génn na ñu ngi xaar peut-être ay soirée after work wala présentation album bi kañ lañ ko mën a xaar incha allahu rabbi bu gàmmu gi jàllee rek lépp dina leer ci kàttanu yàlla dinañ teg projet yi mu war a àndal ak événement yi mu war a àndal yëpp incha allahu rabbi mais pour l'instant day xaw a compliqué pour communiquer ci parce que dafa am loo xamante ni bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp am ñu ne dañuy bàyyi ba loolu weesu rek ñu jéem a xool leneen ko teg d'accord ku ko bëgg ci ban numéro lay woote pour am album bi
waaw numéro yaa ngi foofu je pense. d'accord donc dinañ ko afficher ci baaw écran bi pour ku soxla album bi nga dem jëndi ko ñaata lay jar. waaw 10 000 lay jar. 10 000 francs. jar na ko parce que voilà c'est un percussionniste qui chante à travers les percus. ñu ngi lay gërëm lan ngay tàggatoo. waaw maa ngi wax ni yàlla dolli jàmm ci réew mi yàlla saxal fi jàmm xam nga yàlla def képp ku ci nekk boo amee soxla yàlla ko suñu borom faj. di wax ni xol yi gën a yaatu ñu tàppe ko ci yéneente jàmm te di wax ni rek Cheikh Anta seen doom la. yàgg na bégal sénégalais yi donc te olof Njaay dani ku lay bégal bee ko bégal nit ku ne ca la muy yëngu boo ko ci jàppalee dafa mel ni que ni fekk nga ko mu xiif nga jox ko mu lekk donc nañuy bàyyi bu nit du dund duñ ko dimbali ñu bàyyi ba mu faatu ñuy jéem a dugal seen loxo ca loola du am sens yàlla na nu yàlla jox xel ak xalaat bu rafet bu tax nit ku ne la mu war a def rek mu def ko. ñu jeexalaale ko ak Mbaye Dieye Faye parce que ci avant émission bi yëg nañu ne moom déjà jënd na album bi. waaw moom jënd na album bi te woo na ma téléphone ndeysaan wax ma lu daw yaram xam naa dinañ ko seeti man ak yow sax. incha allah yàlla dem gërëm. incha allah d'accord jërëjëf Cheikh Anta. jaajëf jaa ngeen jëf ba beneen yoon.